kon loolu ñaan jërëjëf sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak sëñ Muntaxa Mbàkke bi nga xam ne mooy borom yoon wi mu defal ñu ndimbal loo xam ne bu ñu jógatee rek ñëpp xam ne jóg nañu te yàlla bu ci ak télé ànd yàlla na ànd ak kàttan ak man ak barkeel yàlla musal njaboot yi ca ndog yi nu ànd xol yi dëppale xol yi comme ni ñu ko daan ñaane démb di ko ñaan tey rek yàlla xol yi gën a dëppoo dama daan wax ci ànd ci gannaaw ne sëñ Baye lijjantiwul ay mbooloo da koo am sëñ Baye dafa am mbooloo mu doy sëkk kenn ku yëngu la fekkee fa nga nekk moo xam gone nga boo xam ko mu doon dina pëkk dina xanaa xamoon yi fi yaaka moom loolu bu ñu ko dëkkee fu ñuy dem daañu fa man daañu fa feeñ daañu lu yiim loolu nag mooy yàgg naa koy wax ndax sëñ Baye mbooloo mi tabarakallah seen xol yi tooñ na ba noppi loolu ñëw xool ci saalu sëñ Cheikh jëmm nekk milliards yi dañoo leen waaw dana ñëw kay noo koy teeru bu baax te fas yéene jëfal yoon wi lu ci jëfe dañu ko xeeb sunu kër bopp gi nag soo gisee diib lii man cee ñàkk nag ndax kër Tuubaa ngay joxoon nga juróom-ñetti parcelle ñu miir ka bàyyi fa kër gaa la gën a xaane ba fàttewu la ko këru Poroxaan dafa jot sëñ Bayloo am fa tur boo xam ne ñaan kër gi sëñ Bayloo ko moom loolu jot na moom kon gaa yaa ngi ciy dox te fàttewuñu ko li jatak jàmm ji tëgg këram mooy lii ñuy wax mbas mi loolu nag borom sëñ Tuubaa ka man ndax def na ci xasaayit def ci lu ne mbind moo xam ne loolu ku koy jàng ko di dégg di delloo ba daal incha allah day am a jeex te darajay sëñ Cheikh Jëmb Fall darajay ñaatigam sëñ Muntaxa Mbàkke yal na lépp dem wa suqilal ahdaayi kulla taahi bi sëñ Tuubaa daam la xasaayit boo xam ne bu ko ñaan jamonoy sëñ Fallu la daay dama ko yeesal waaye yàgg na fi lool muy bismillahi rahmaani rahim allahu ayub samadun wa baaxi subhanahu soo kanafin wa waaxi wa naxnu fi kanafihi lmaniixi min kulli sharrin wa asar sadihi mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayral anaami muntahan